ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région. noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mi ngi taxaw ci mboolem jëfi jaamam yi. mooy buur bi nga xam ne mboolem jëfi jaam yëpp mi ngi mu takk moo xam jëf yu néew la moo xam jëf yu bari la. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne mooy buur bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. seede sii nag seede la soo xam ne képp ku ko seede sa xol dana feq ak i leer. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad mooy ab yonenteem mooy sunu kilifa mooy jaamu yàlla ba moo gën ci mboolem li yàlla bind. te lii ma seede nag seede la soo xam ne xeet wi nga xam ne ñooy gën ci xeet wi seede nañ ko ci moom. julli ak sëlmal yàlla nekk ci moom moo ko ñooñu ma ki saxaabaam yi nga xam ne seen daraja rëy na te seen maqaama yi lu yaatu la. kon mbokk yi dañuy sant yàlla ci xew-xew bi nga xam ne jóge nañ ci barki démb ci réew mi. mbooleem jàmm ji ñu doon ñaan yàlla ak soññee gi ñu doon soññee ci jàmm mel ni na suñ borom defal nañu ko te muy élection yi nga xam ne ci lañu génn. kon nag yàlla doolee saxal jàmm ci réew bi ndax mbokk yi jàmm mooy tax nit mën a jaamu yàlla. jàmm mooy tax nit bu bëggee liggéey jàmm mooy tax bu nit bëggee dox soxla. kon nag yàlla saxal jàmm ci suñuy jëmm te saxal jàmm ci réew mi. te kilifa yi nga xam ne ñoo amee réew mi yàlla dooli leen jàmm dooli leen sàkku. mbokk yi jàmm dafay loo xam ne doomu aadama mënu ko ñàkk ci àdduna. doomu aadama mënu ko ñàkk ci bàmmeelam mënu ko ñàkk ci àllaaxira. yonent yàlla Yaxya ba ko suñ borom di ñaanalu ko wërsëg bu bari, ñaanalu ko wér gi yaram, ñaanalu ko fan wu gudd, waaye jàmm la ko ñaanal. wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. maa ngi lay ñaanal yow Yaxya yàlla jàmm yàlla nekk ci yow ci sa dund. boo faatoo ba dem barsàq yàlla jàmm nekk ci yow. boo dekkee ci bis penc ba ci sama kanam yàlla jàmm nekk ci yow. moo koy jàmm képp ku ko am laneen loo amati man koo jariñoo, waaye ku ñàkk jàmm laneen loo amati dutoo ko yëg. yàlla dafa ñu jàmm. yonente yàlla Isa ibnu Maryam ba muy ñaan yàlla ñaanul wér-gi-yaram, ñaanul fan wu gudd, ñaanul wërsëg, ndax xam na ne wér-gi-yaram ak fan wu gudd ak wërsëg bu ko nit ki amee te amul jàmm du ko jariñoo. jàmm rek la nit di am yooyu yëpp nga doon ko mën a am jariñoo ko. moo tax mu ne wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. maa ngi lay ñaan yow yàlla nag ma defal jàmm ci sama dund. boo demee ba barsàq nga defal ma fa jàmm, boo liggéey ma dekkee taxaw ci sa kanam nga defal ma jàmm. mbokk yi jàmm yi li gën fii moo gën fa la ñu jëm. Cheikhul Khadim daane wax ne xaw ma lu ko gën fii ci àdduna, xaw ma lu ko gën àllaaxira jën jëm. yàlla dafa jàmm. mbokk yi jàmm mooy nu yóbbu waa aljanna. suñ borom nee na boo liggéey boo àttee ay jaamam ba ñii dem aljanna ñii dem sawara, yàlla ñu yàlla musal ci sawara te defal ñu aljanna. fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. nee na waa aljanna sax bu ñu génnee ba kenn ku ci nekk nga génn sa kër dajeeg sa morom, salaamullahi aleykum nga koy wax, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow. waaw mbokk yi nit ku dem ba aljanna di xéewu ci xéewal yàlla yi ba noppi ñu di la ñaanal jàmm, ana kii dund ci àdduna moom naka la war a defal jàmm? te suñ borom nee na allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam. nee na waa aljanna ca biir aljanna salaamullahi aleykum la ñuy nuyoon ci moom dañuy ñaanal ci bu ñu demee ba ci aljanna. malaaka yi nga xam ne bu ñu attee ab jaam ba mu war a dugg ci këru aljannaam ñoo koy gunge
bu ñu gungee jaam bi ba ca buntu këram mu war a dugg ci biir aljana ñu jox ko caabi muy ubbi malaaka yi naan ko salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ñu teey ñi yéen ñi nga xam ne ba ngeen nekkee àdduna di dund da ngeen a saxoon ci siraatul mustaqima di jëfe ndigalal yàlla di bàyyi ay tere tibtum yéen a teey yéen a baax fadxuluha xaalidin kër yi leen yàlla fayee gi nii muy kër yi teraanga yi dugg leen fi ngeen sax dàq te du leen fi génn yàlla ñu yàlla boole ci ñooy waxtu woo xamee ne malaaka yi ñëw nañ di seet si nit ñi ci seen biir kër yi aljana ndax léeg-léeg dañuy jóg di ñëw di visiter nit ñi ci seen biir kër bu ñu ñëwee ubbi sa kër seen na nga toog ca njoowaat yi wurus yi di xéewu dañ naan la salaamun aleykum bi ma sabartum fa nihma uqbad daar yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen muñ gu réy ga ngeen doon muñ ba ngeen nekkee ca àdduna moo leen may xéewal yi ngeen am fa nihma uqbad daar seen kër yee ka baax kon mbokk yi doomu aadama buy dund day soxla jàmm bu demee ci bàmmeelam soxla fa jàmm bu dekkee bis penc ci jàmm la fay soxla ba bu demee ba ci biir aljana sax dañ koy ñaanal jàmm kon nag yàlla saxal jàmm ci réew mi su ko defee ñu am kenn kàddu goo xam ne danañu ko dénk sunu bopp waaye dénk ko jullit ñëpp ci ab xëccoo la ñu jóge muy ay nit ñoo xam ne dañu doon xëccoo ay mairie ba suñ borom def ci jàmm ba lépp ñu sottoo ko ci jàmm kàddu gi nag dañu koy dénk ñi nga xam ne ñoo doon wut ay ndombay tànk li ñu leen di dénk mooy ngeen dolliwaat yërmande ci askan wi ndax pré campagne yi ak jamonoy campagne yi li coow li doon bari bari yéen ñi taxawoon di laaj ay ndombay tànk doyloo ko leen askan wi doyloo woon ak am yaakaar bu ñu am yaakaar ci yéen ak jàpp guñ jàpp ne bu ñu leen joxee ay ndombay tànk bu ñu leen falee jox leen leeni laaj da ngeen leen taxawal ci seeni soxla loolaa tax ñu ne leen sonn ko am na ñu ci seeni cër damm am ñu ci seeni deret tuur am ñu ci damm seeni yax am ñu ci seeni alal yàqu ñooñu toppoon ci seen ginnaaw nag di sonn ñu di leen gaañ léeg-léeg bakkat rotti ñuy dund ay coona defuñu ko ndax ñàkk fayda defuñu ko woon ngir ñàkk fuñ jëm defuñu ko ngir ñàkk luñ def dañ koo def ngir yaakaar ci yéen ne li ñuy dund ci ay coona pal gii ngeen di laaj buñ leen ko joxee da ngeen leen taxawal ci seeni soxla ba wàññi leen seeni coona ñun nag suñuy leader politique dañoo miin bu élection jotee ñu ubbi seeni bunt ku leen soxla mën leen a gis ñu wàcc ñëw ci askan bi jege leen lool di waxtaan ak ñoom ndax lan dañoo bëgg ay ndombay tànk joxe ay ligne téléphonique ku leen soxlaa jot téléphone jot leen ñu jege askan wi lool jaxasoog ñoom lool waaye ndombay tànk yi ñuy laaj bu ñu ko amee tëj seeni bunt ña leen faloon bu ñu leen soxlaatee duut ñu leen gis dagg seen ligne téléphonique ña leen faloon ak doon leen sonnal démb ak bërki démb bu ñu leen soxlaatee duñ leen jot téléphone loolu nag taxut ñu tànn njiit ni ngeen sonne woon ci campagne yi wàcce ci biir askan wi di wax ak ñoom di leen jege ak di laaj lan booy seeni soxla ak di leen dig ginnaaw ba ñu leen joxe ay ndombay tànk ba noppi bu leen tëj seeni bunt bu leen dagg seeni ligne téléphonique na ngeen ñëw ci askan wi leen faloon te alal yi ñu leen dénk nga xam ne seenu moomeel la ngeen delloo ko ci wax askan wi te bañ ko def seen moomeelu bopp mbokk yi gis nañ bi ñu génnee ci élection yi ay leader politique yoo xam ne dañoo gagné ca lañ doon laaj ñuy jubilé di yuuxoo ko tàccu ànd ak mbooloo képp ku xam responsabilité nag waroo laaj ndombay tànk ba ñu jox la ko ba noppi ngay jubilé ndombay tànk ku ko laaj bañ jox la ko da nga war a tiit da nga war a jaaxle Seydina Abubakar Siddiq
keroog bañ ko nomee def ko xalifatu rasul bi yonent yàlla Muhammad génnee àdduna salawatullahi wa salaamu alayhi ñu def ko njiit mu wuutu yonent yàlla Muhammad ci xeet bi xutba ba mu njëkk a def ca kaw minbar ba dafa wax nit ñi ne leen innama ana mislukum wa inni la adri laallakum tukallifuuni ma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man day jaamu bi yàlla laa comme yéen damay bañ nag ngeen togg ma la ngeen toggoon yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi te bokkuma ak moom ndax moom yonent bi yàlla laa man jaamu bi yàlla kese laa bokkuñu ay garaat ndax rasulullahi inna allah astafa muhammadan ala alalamina wa azamahu min al afat yonent yàlla Muhammad suñ boroom a ko tànn ci nit ñi musal ko ci bépp gàkk-gàkk bokkuma ak moom waaye wa innama ana muttabiun lastu bi mubtadi man damay topp ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon waaye du ma sos lu bees daal di wax nit ñi ne fa in istaqamtu fa taabiuni li fi ak yéen a may gis ma nekk ci yoon nekk ci siraatal mustaqima na ngeen may topp waaye wa in zuxtu fa qawibuni saa su ngeen gisee ma wàcc aw yoon nag na ngeen ma delloosi ci yoon wi am ca saxaaba yi ca biir jàkka ji ku jóg bocc jaaseem rocc ko ca mbaram tàllal ko jaasi ji ne ko laa nu qawimuka bi alsunina bal innama nu qawimuka bi xaddi suyufina gis nga boo jàddee yoon li nga ñuy jiite li ngay doon xalifatu rasul du ñu la jubbantee ci sunuy làmmiñ waaye dañu lay jubbantee ci sunu ñaw kay jaasi yii ñu yor mbokk yi njiit noonu la war a mel responsabilité lu diis la ku yàlla jiital ci kanam ak aw xeet yëkkati alali mbooloo jox la daf laa sas wu rëy benn nga amee ci aljana mbaa nga amee ci sawar na nga ciy amee aljana mooy nga waggar ci alali mbooloo ma fexe ba def ko ci seeni soxla te bañ koo def ci sa soxlay bopp mbaa ci sa soxlay jamono boo ëllëgee yàlla dana la teewal ci kanam mbooloo ma nga jiite woon bakk la kañ la tagg la sargal la ràng la ay midaay tàbbal la aljanna waaye nag boo jëlee alali mbooloo mi nga jiite def ko sa moomeel def ko ci sa soxlay bopp itey say xarit ak say am di jàmm ak say ñooñ fàtte askan wala faloon bu ëllëgee yomal xiyaam yàlla dana la teewal ca kanam mbooloo ma nga jiite woon xas la ba xànc la ayibal la doyadil la doon la tabal sawar loolu nag lu mat a moytu la kon ñu ngi leen di bàyyi loo xel ngeen xam ne alali mbooloo yii ngeen doon du seeni moomeel askan wi la dee leen ko def ci askan wi waaye li ëpp ci ñi ñuy jiite dañuy yore alali mbooloo paj mi ami jafe-jafe nit ñi tawat mënuñoo faju amuñu fu ñu dëkk njàng ma du dox jàngalekat yooyu soow jàngkat yooyu geraw napp ga duxut transport ba duxut dara duxut ñu bàyyi ba élection ñëw ñu génn ay milliards ak milliards sotti ko ci askan wi di joxe ab ceeb di joxe ay diwlin di may ay enveloppe xaalis waaw dama ne milliards yii ñuy def ci campagne ana lan moo tee ñu def ko ci soxlay askan wi waaye dañ koy denc ba askan wi xiif bu campagne électorale ñëw ñu di leen ko séddale di leen may ñi ay ñeenti téeméer ki ay junne ki ñaari junne ngir ñu leen sànnil ay carte lu mat moytu la mbokk yi alali askan wi dee leen ko def ci soxlay askan wi tey moytu di ko def ci seen soxla li ñuy tëje nag mooy am na ngelaw luy upp muy ngelawal teqalikoo kàddu gii ma yëkkati nag imaam yi laa ko jagleel ak borom xam-xam yi ci réew ñu xam ne ab imaam duñ ko tànn ndax ab judd deesu ko tànn ndax aw askan tànnee su ko ngir alal tànnee su ko ngir lenn lu may tànn jàpp ne lii ñu lay defloo man nga ko ab imaam bu ñu koy tànn dañ koy tànn ngir ak xamam loolu mat a bàyyi xel koo xam ne boo juba jotee mbooloo mépp dañuy toog di la xaar boo ñëwee ñu teg la ci kaw minbar boo taxawee ca minbar ba di wax kenn sañu tudd julli kenn sañu tudd wird kenn sañu tudd jàng alquran
kenn sañu tudde def genn jaamu yàlla ak lu jaamu ko baax baax ngir diglu la yow imaam. du yow yaa am solo waaye kàddug yàlla gi nga am solo, ndax yàlla moo woo ay jaamam ne leen dem leen ca jumaa ji ngeen diglu jil ma imaam bee. kon kàddug yàlla nga yor, dëgg rek nga war di wax. am na ñaar yoo xam ne nag ab imaam waru ko ragal, muy xupp ak xëpp. xupp mooy lan? xupp la ngir nga bàyyi wax dëgg, mbaa ñu xupp la alal ngir nga noppi bañ a waxati dëgg. yii nag bépp boroom xam-xam da nga ko war di daw. boroom xam-xam yi dañoo wuutu yonente yi salawatullahi wasalaamu alayhim. yonente yàlla Muhammad nee na al ulamaau umanaau rusul maa lam yuxaalitu sultaan walam yadxulu fi dunia. yonente yàlla Muhammad nee na boroom xam-xam yi imaam yi ñoo wuutu yonente yi ci kaw suuf li fi ak ñaar amut. li fi ak jaxasoowuñoo buuri adduna yi mbaa nga seet leen ñuy rëbb adduna ñoom imaam yi. mu ne nag fa isaa xaalatu sultaana wa daxalu fi dunia faqad xaanu llaha wa rasula. bu ngeen séenee borom xam-xam yeeg imaam yi ñuy dem di jaxasoog buuri adduna yi ak di rëbbu alal ni ñooñ adduna di rëbbe alal, nee na ñooñu war nañ yàlla, war nañ yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. ndax seen rôle doonul woon loola, seen rôle mooy doonoon jàngale ak jàng ak gindi xeet bi, jubal leen ak waar leen ak delloo leen ci yàlla. loolu mooy rôle imaam. ak imaam wurtu jaxasoog buuru adduna, wërte yi xuus ci biir adduna xuus bu ëpp. rasulullahi ne fu ngeen seeni imaam yi di ko def rek na ngeen leen moytu, fa'taziluhum waxtaruhum, na ngeen leen beroota moytu leen, ndax dañuy nekk ci njuumte ba noppi xëcc mbooloo ma dugal leen ci biir njuumte lool. ndax borom xam-xam bu nekkee ci njubadi gam nekk daf koy layale ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg nit ñi woyofal njubadi gi nekk. moo tax borom xam-xam bu njubadi bu mata moytu la. Cheikhul Xadim daal wax ne buurub adduna borom xam-xam wut sa jaxasoo moom, doonte ne daf koy digal yiw di ko tere safaan sax, nee na danger nga ca. kon nag loola dañ koy dégg suñ bopp te di ko dégg mbooleem imaam yi ak borom xam-xam yi. ñu xam ne kaw suuf si ñu nekk suñ borom daf leen fay indi ngir ñuy digle yiw ak di tere safaan. digle yiw bi ak tere safaan bi it nañ ci gar seeni bakkan, ndax bépp borom xam-xam mbaa bépp imaam boo xam ne yaa ngi gis lu bon ci pénc mi ba noppi nga ragal koo wax, ndax ragal ak xupp da nga dajeeg yàlla mu tëj la ci bàmmeel. te mbokk yi kaso adduna yi ñuy ragal de bàmmeel a ko gën a xat. da nga taseeg yàlla mu tëj la ci biir bàmmeel lijjanteeg yow ana lan moo taxoon ma jox la xam-xam xañ ko ñu bari. nga nekk ci kaw suuf moo wax loolu la dëgg ba noppi ngay nëbbu dëgg ga ngir ragal koo ko ku la xooxatal mbaa ngay bëgg ko la jox dara. loolu na ko imaam yépp moytu. te nag ñu xam ne am na luy xeeñ te mooy fas yéene nañoo jël imaam yi ak borom xam-xam yi def leen ñaari xaaj. su ko defee ñoom ci seen biir ñu jàmmaarloo. imaam yi ak borom xam-xam yi ñenn ñu ci nekk di sànni seeni morom ay farak. su ko defee la taxoon yàlla wàcc ñu ci kaw suuf muy xeex ak mbon ñu fàtte ko. su ko defee imaam yi def ñaari camp, ñii taxaw fee di xas ñii, ñee taxaw fee di xas ñeneen. loolu nag nañ ko moytu. li may wax ne ñu bari xam nañ ko. imaam yi nañu xam ne yàlla daf leen a wàcc ci kaw suuf ngir ñuy jubbanti xeet bi. ab imaam lépp lu mu gis ci pénc daf koo war a jubbanti, daf koo war a wax ak lu ko ca mën di fekk. man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol.